panel bii di ëttu suñu maam taxawal benn programme bu bees bu ñuy wax xalxa 15 xalxa 15 ñu taxawal ka ngir bépp laaj bu jëm ci wàllu diine sëy wala sax dëkkandoo te it laaj bu ne dina jot tontoom ak ki nga xamante ni moo di imaam Ibrahima Mbaye kon képp ku am laaj wala sax leerlu ci wàllu diine wooteel wala yónnee whatsapp ci numéro yi panel bii di taxawal programme bi chaque fukki fan ak juróom ci weer wi di leen xaar ci laaj yi kon xam sa diine dëgg la wante yokku ko lu war la. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain mbokku ëtt maam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñëwaat ci beneen xalqa ci beneen thème bu président Abdallah moom moo ko proposé wala waaw Abdallah moo ko proposé wala Faly waaw Faly moo ko proposé waaye question yi moom Abdallah yi moo ko laaj danañ ci ñëw ci fin bi thème bi nag mooy bokkaale muy loo xamante ne bii ni ñuy duñ koy waxtaanee lu bari te muy thème bi nga xam ne moo gën a am solo ci wàllu diine muy waxtaanee bokkaale ak lan mooy bokkaale bokkaale baat bi li mu lay tekki rek mooy am na lu am keneen bokk ci loolu mooy bokkaale biñ ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan mooy bokkaale dafa ne mooy nga sàkkal yàlla ndend wala niruwaale ci jaamu yàlla yi nga utal ko ci koo koy nirule wala koo koy dendale loolu mooy bokkaale muy yàlla qualifié ko ne tooñ la yàlla nee na inna shirka la sulmun azim yàlla ne inna shirka la sulmun azim lii nga xamee ne mooy bokkaale tooñ la waxul ne tooñ la yem ca waaye tooñ gu mag la bokkaale tooñ gu mag la yàlla waxaat ci xadisul qudsi mu ne am na ñaari compte yoo xam ne war naa ko régler ak doomu aadama bu ëllëgee fu ma jaar dinaa ko régler ak moom mooy parce que man maa bind ñuy jaamu keneen man may wërsëgale ñuy sant keneen kon ñaar yooyu képp ku ci nekk yàlla nee na dina am compte bu mu régler ak yow waaw te yàlla wërsëgal la ngay sant keneen sax ba léegi ci bokkaale la ñaari point yëpp ci bokkaale lay delluwaat moo la bind yaa ngi jaamu keneen moo lay wërsëgal lépp looy am moom moo la koy may mais yaa ngi sant keneen yàlla ne ñaari compte yi dinaa ko régler bu ëllëgee ak doomu aadama yi nga gis ne moom mooy sens contraire wu tawxiid li ñuy wax tawxiid li ko opposé wu moom mooy bokkaale kii bokkaale amul tawxiid maanaam wéetalul yàlla kii wéetal yàlla moom bokkaale tut kon tawxiid boobu nag am soloom tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki at ak ñett yi mu def màkk yépp tawxiid rek lay woote nañu bàyyi bokkaale dañu wéetal yàlla ki bind asamaan yi ki bind suuf yi ki nangam kooku amul morom fukki at ak ñett yëpp waxul julli leen wax leen or leen waxu leen di bàyyi leen bokkaale rek la bos di wax fukki at ak ñett waaw nga xam ne kon pour mu génne àddina sax fukki at moo ciy des ndax mooy na bu gàddaayee nara dem Medina fukki at yam fay def pour génne àddina lii xew ci lislaam yëpp gannaaw gi gannaaw loolu lay xew kon parce que tawxiid bu taxawul da mënoo tab mooy fondement waaw tawxiid mooy fondement wu l'islam fondement nag bu baaxul dara du baax
yaa ngi gis ne ñu ngi tajax-tajaxee rek fekk na seen tawhid yàqu na bu yàgg wala ñu ngi bokkaale bu boobaa doo dem fenn parce que fondement bi moo baaxul day jékki-jékki rek màbb kon noonu la amee solo moom loolu nga xamante ne bii mooy wattandiku bokkaale te nekk di wéetal yàlla subhanahu wa taala ci turam yi moom yàlla subhanahu wa taala ci moom gi mu moom ci yàlla gi mu nekk yàlla saa boo gisee nit ki muy xalaat ne am na keneen ku moom mbindeef yi ku dul yàlla kooku mu ngi ci biir bokkaale saa koo gisee nit ki muy jëfu jaamu yàlla loo xam ne yàlla moo ko moom la wax ne nañ ko jaamoo nii ñu koy defal keneen kooku mu ngi ci bokkaale su jóot yàlla lañ koy defal ngay su jootal keneen doguma la dama dégg sànq nga ne même yàlla nee na ma wërsëgal la ngay sant keneen waaw ci bokkaale la bokk ci bokkaale walaay mu mel ni ci jamono ji am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne diw de bu dul woon moom lii duma ko am loolu bokkaale ni xeetu wërsëg boo xam ne waa jooju moo ko loolu bokkaale bu mag la ah bon bokkaale bu mag la wërsëg ci kenn lay jóge mu yàlla mën na jaar ci kenn nag beeg si ci yow am na lu mën a jaar ci nit ki beeg si ci yow xéewal bu jaaree ci nit ki beeg si ci yow sant ko moom rek waaye nag jàppal ne xéewal bi yàlla moo ko jaarale ci moom yàlla moo ko jaarale ci moom rek même sa kër gi nga yor njaboot gi ngay jox dépense seen wërsëg la ñoom mais yàlla moo ko jaarale ci yow mën nañ la ne merci papa mais nag dëgg merci bi yàlla subhanahu wa taala moo ko moom moo tax yonent bi am na fu muy waxee ne sax yow sama jaam santuloo ma yàlla moo koy wax ci xadis kursi mu ne yow sama jaam santuloo ma fekk santuloo ki ma jaarale xéewal bi ba mu yegg si ci yow ok ki nga xam ne moom la yàlla jaarale xéewal bi ba mu yegg si ci yow da nga ko war a sant boo ko santul santoo yàlla mais xéewal gi nag dëgg-dëgg yàlla subhanahu wa taala lépp ci programme la rek waaw programme la rek daf ko jaarale rek waaw ci kii mu jaar ci kii jaar ci kii ba yegg si ci yow rek waaye kooku moom mën amel nga ko sant amel nga ko merci waaye xéewal gi moom yàlla subhanahu wa taala moo ko yeewee moom moo yeew sant dëgg sant yàlla subhanahu wa taala moo ko moom kon yooyu yëpp ay xeetu bokkaale la yoo xam ne nit ñaa ngi koy def bare na te duñ ci bàyyi xel su ko defee boo yooyu yëpp boo jàppee ne am na ko moom mbindeef yi wala mu moom ci mbindeefu yàlla yi lenn yaa ngi bokkaale mais jëfu jaamu yàlla yi boo koy jëfal keneen yi tamit yaa ngi ci biir bokkaale loolu yëpp ay xeetu bokkaale la bokkaale nag gis nga yàlla subhanahu wa taala bi muy wax ak banu Israël yi nga xamante ne bii dañ doon yàllaal ki nga xamee ne mooy yont yàlla Eesa ak yaayam yàlla sorewu ca def leen wax rek benn baat pour won leen ne képp kuy jëfandikoo nii munoo nekk yàlla def ne kaana yakulaani taam ñii ngeen wax ne ay yàlla lañu ak di leen jox melokaana yàlla di leen bokkaale ak yàlla dañ daan lekk ñam kaana yakulaani taam moo de dañ daan lekk ñam de kuy lekk ñam rek munoo nekk yàlla waaw ndax doyadi googu ak soxla bi ngay soxla sa bopp après gannaaw boo lekkee ñam kooku suufe googu yàlla newu fa kon képp koo xam ne ñu ngi koy jéem a jox gëdd ak yàlla nee na munul nekk yàlla ndax dafay lekk ñam kuy lekk ñam munul nekk yàlla mu arrêté leen bàyyi leen bokkaale bi yàlla kenn la waaw bàyyi leen ñetti yàlla yi ngeen di ñettal waaw maanaam li ñuy wax ñetti yàlla yi ñuy ñettal ñoom yàlla dafa leen teel leen ko arrêté su fekkee ne bëgg ngeen jàmm loolu ci alxuraan la nekk alxuraan la laa taqulu salaasatun intahu xayran lakum bu leen wax ñetti yàlla arrêté leen moo gën ci yéen waaw tere leen bokkaale bu baax a baax lam leen tere rek la ñu tere nit lañ doon yàllal ñun bu fekkee ne ñun tam ñu ngi yàllal ay nit ñun lay wax rek parce que li ñuy yoxoon yonent yu njëkk ya loola lañ jox suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wasallam lu ñu fa digle moom la ñu digal lu ñu tere it moom la ñu tere lu dul bu ñëwee gën a woyof ci ñun waaye bokkaale moom yàlla mosu cee négocier yonent yëpp maanaam tawxiid la ñu indi yàlla joxoon yonent yi loolu doguma la xanaa loolu moom nekkul ci téere ñoom Insa muy injil xaw ma nuñ koy waxee. mu ngi ci kay mu ngi ci jàng nañ ko seen tawraat bi ak injil bi lépp ngi ci yàlla tere na leen ko alxuraan wax ko alxuraan li mu ñu wax rek loolu la leen wax moom
arrêté leen trinité carrément waaw laa taqulu salaasatun intahu xayran lakum bu leen wax ñett yàlla am na arrêté leen moo gën ci yéen waaw kon wax na leen ko wax nañu ko yi tamit même seen yonent yi daf leen lim yonent yi banu Israël yëpp daf leen lim diw ak diw ak diw ak diw ak diw ba lim lu mot ñaar fukki yonent ak juróom ne ñii day buñ doon bokkaale sax seen jëf yëpp yàq naa ko seen yonent yi gën a kawe ñëpp tudd na ni ci alxuraan ne leen buñ doon bokkaale ma yàq seen jëf mu joxoon yonent bi ne ko yow it yonent bu Muhammad boo bokkaalee ma yàq sa jëf waaw kon bokkaale lu dangereux la lu yàlla sévère la amul kenn koo xam ne négocier na ko ak moom mooy yàlla kiñ gën a mooy yàlla yàlla gën a bañ ci liñ koy mooyee mooy ñu koy bokkaale yàlla nee na mun naa baale bàkkaar yëpp ba mu des bokkaale inna allaha yaghfir sunuba jamia waaw su ko defee ba mu des luñ ko bokkaaleel waaw inna allaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha yàlla nee na mën naa baale bépp bàkkaar ba mu des nag biñ may bokkaale moom boo ko déggee nag mooy kii bokkaale ba dee fekk ko ca waaye ki doon bokkaale di bokkaale yàlla dimbale ko mu tuub nekk ci wéetal yàlla kooku moom lam tuub ba mu tuubee la màbb lépp ku tuub sa mboolem jëf yu ñaaw màbb na waaw kon ki doon bokkaale ba dee fekk ko ca kooku la yàlla ne safara la jëm waaw te daf fay sax dootu fa génnati waaye boo ci xam nga saxaaba yu bari sax bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa ñëw ñoom ay bokkaalekat la ñu woon am ay xërëm yu ñu samp ci kaaba gi mais finalement bi ñu tuubee loolu màbb na waaw kon waaye kuy bokkaale ba dee fekk la ca moom yàlla subhanahu wa taala dafa ne yow safara ngay sax dootoo fa jógati mais foofu bokkaale ndax amul ay degré ndax mu mel ni. am na ay degré ki dem ci benn waay mu jox ko benn galan ne ko wala benn affaire ne ko takkal lii moom boo ko takkee. waaw mu gëm loolu def ko kii. loolu bokkaale la ci xeetu bokkaale la. bokkaale dafa am ñaari dimension. kon am na ay dimension quoi. dafa am ñaari dimension. dafa am bokkaale bu mag ak bokkaale bu ndaw. bokkaale bu mag bi boobu moom ku ko def génn nga ci diine yéefar nga bokkatoo. mooy. su jootal nit. su jootal xërëm wala nit. su jootal xërëm ci boppam. waaw ak su jootal sax nit jëmm. nit waaw maanaam bépp mbindeef nga jox ko li ñuy jox yàlla comme jaamu yàlla. génn nga ci diine nga yàllaal ko daal. nga yàllaal ko boobu moom da lay génne ci diine yéefar nga léegi. ok képp ku bokkaale ak yàlla ci bokkaale bu mag bi moom nekkatoo jullit yéefar nga. tuub dina la delloo si waat wala c'est fini. tuub mun na la delloo si nag. ok boo tuubee mun na la delloo si. parce que. l'islam moom fekk yaa ngi tuub rek. mun ngaa am jàmm. mais génn nga ci diine moom. waaw ba keroog ngay tuub. ba keroog ngay dellu si waat. ok waaw ba keroog ngay dellu si waat. li ñuy werante kay mooy ndax boo bokkaale yàlla ba génn ci diine ndax da ngay pertaale sa jëf yu njëkk yi nga jëfoon. wala da nga ko fay fekk non da nga koy perte. ok da ngay recommencer à zéro quoi. jaamul yàlla téeméeri at. demal Makka téeméeri yoon defal xeetu yàlla yëpp yi nga boon def ci jaamu yàlla yëpp nga def ko ay at yu bëree bëri mais boo bokkaalee màbb na lépp. lépp màbb na déggoo li ma la wax léegi yonent bi ak yonent yi yàlla ne leen su ngeen bokkaalee ma màbb seen jëf kon bokkaale day yàq sa jëf yëpp boo amee sax dellu si waat nag amaan nga départ. bu bees amaat nga départ da ngay commencer à zéro. commencer à zéro lu baax moom amatoo ko. mais lu bon it amatoo ko. ndax jéggal nañ ndax yow génn nga ci diine lu bon rek nga am. waaw mais boo tuubee nag maanaam boo tuubee. màbb na lu bon li. lépp effacé wu. bi moom day màbb lu bon li màbbale lu baax li. ok waaw boo xesee bokkaale génn nga ci diine sa lépp màbb na yéefar nga complètement boo ñëwaatee da nga départ bu bees. ok waaw moo tax mu nekk loo xam ne lu garaaw la moom maanaam bokkaale bu mag bi boo ko xesee def rek mooy ne génn nga ci diine. muy ñuy war a jaamoo yàlla nga defal ko nit bokk na ci rendi. rendi yàlla rek lañ ko war a defal boo rendi lee ngir xërëm wala nga rendi ngir xoy ba wala nga rendi ngir nu ko lébu yi di waxee. waaw dafa am ay rab ko ma rendil kii bi maanaam ndëpp gi xeet yooyu yëpp luñ cay rendi yaa ngi rendi ku dul yàlla yaa ngi bokkaale. bokkaale la. bu mag ci bokkaale yu mag yi la bokk. ok ku ko def génn nga ci diine ci jamono ba nga ko defee. mais bëri na ci réew mi dafa bëri ci réew mi waaw yooyu yëpp ay xeetu bokkaale yu mag yi laa lay limal nii yooyu yëpp ay bokkaale yu mag lañu yoo xam ne boo ci defee benn boo ñaanee diw yàlla rek lañ war a ñaan
moo xam da ngaa dem ci bàmmeelu nit ka wala da ngaa dem ci moom wala da ngaa tudd turam nii rek am na ñoo xam dañuy ñaan ci photo nit sax nii photo bi moo ma faj samay aajo. waaw da nga ko fiy dégg toujours. bu ma ñaanee ci photo bi rek mu faj samay aajo. xeetu ay bokkaale la. te dégg naa ci nettali sax ñuy dem Makka yooyu naar yi bu nit ñu bu ñuy ñaan ni naar yi dañ leen di def ni ne leen. di leen tere xaram parce que dañ leen di wax ne kenn du ñaan ku dul yàlla. nit ki lu mu baax baax mën ngaa barkeelu ci moom. mën nga ci barke diw boo ko xamalee lu baax nga xam ne kii ku baax la mu wóor na kii lu baax la nga bëgg dara ci yàlla mën nga ne maa ngi koy ñaan ci barke diw ak mbaaxam bii liggéey bi mu liggéey yàlla nit ñi nag bari na ñuy jaawale barkeelu ak bokkaale ne du benn mais nag jege yoona lool waaw barkeelu daganal na ko am na lu ñu ci daganal loo xam ne barkeelu la yonent bi dañuy barkeelu ci ay yëfam di barkeelu ci alxuraan di barkeelu ci mel ni man nga xam ne peut-être mun naa ne liggéeyalu ma yàlla dara waaw ma ñaan ci yow mi nga xam ne jàpp naa ne liggéeyal ma yàlla ci barke diw yow may ma nangam ok kooku moom da nga barkeelu bokkul ak bokkaale ok waaye bokkaale moom lépp lu ñuy def muy xeetu jaamu yàlla nga defal ko kooku rek comme ñu ko bëri nañ koy defee boo giñee waaw giñ moom giñ ku dul yàlla moom bokkaale la mais dinaa ko lim ci bokkaale yu ndaw yi mais bokkaale yu mag yi laa lay wax ne benn boo ci def rek mooy ne génn nga ci diine ci saasa sa jëf yëpp yàqu na boo tuubaatee da nga départ à zéro yooyu nag mooy limal bare na mais am na beneen yu ñuy wax bokkaale yu ndaw dafa am bokkaale yu mag yi yooyu moo lay génne ci diine boo ci defee benn rek yéefar nga léegi moom koy yéefar nga moom waaw mais pourtant bi nga wax nii léegi waaw ci mag yi nga wax léegi moom dafa bëri léegi nit ñi ñu dafa bëri rendi ci dara waaw ñaan ci nit ñaan yàlla nit wala niseral nit waaw yooyu yëpp ay xeetu bokkaaleel yoo xam ne dafay génne nit ki ci diine nekkatoo jullit nekkatoo jullit dañ koy fawe léegi am na ñoo bokkaale bi dina dem bi ci mbëggeel bi nga waroon a jox yàlla boo ko joxee keneen gu mel li gi ngay jox yàlla wala sax gu raw sax gi nga waroon jox yàlla génn nga ci dina yaa ngi bokkaale mbëggeel gi xoolal mbëggeel gi ñuy joxee mbëggeel joxuñu ko yàlla maanaam am na ñoo xam ne di leen mbëggeel gi ñu leen joxuñ gu ni toll yàlla kooku xeetu bokkaale la bu lay génne ci diine ci bokkaale yi ma ngi la bokk ak yu mel noonu yëpp xettali ko jour nga gis ko fi da nga ko fiy dégg di ko fi gis am na ñoo xam ne ñoom amuñu relation ak yàlla leneen lañu amal relation waaw ñu gis ne nag seen aajo ngi faju fekk na seytaane moo leen di seytaane day def yooyu fa nga gën a foore fa la lay daane waaye yooyu yu jara wattandiku la bokkaale lu jara wattandiku la sax ci wéetal yàlla subhanahu wa taala yooyu mooy bokkaale yu mag yi bëri na waaye benn boo ci def mooy da lay génne ci diine sa jëf yëpp yàqu na mu am nag bokkaale yu ndaw yoo xam ne moom yooyu moom du la génne ci diine doo nekk yéefar waaye ci bàkkaar yu mag yi la bokk yonent bu tuddee ko yonent bi dafa am na jamono ba nga xamee ne màbb na yàlla yëpp yi nekkoon màkka yu sore woon mu yeble na nañ ko màbb dafa wax gaa yi ne fi mu nekk nii moom ragalatuma ci yéen ay xërëm yi ñuy samp di ko jaamu mais bokkaale bu ndaw bi lay ragal ci yéen ñu ne ko luy bokkaale bu ndaw bi mu ne mooy ngistal bokkaale la ci bokkaale yu ndaw yi la bokk du la génne ci diine waaye yàq na jëf ja damay julli damay jàng mu neex pour gars yi ne waay imam bi moo neex baat waaw damay julli gu tey damay ruko yu mot waaye yàlla taxut waaw damay dem jàkka ja waaye yàlla taxut am na lu ma fa bëgg dama bëgg sax ñu jox ma koppar léeg-léeg yàlla taxut jaamu yàlla am na ci ñoo xam ne buñ bankee rek dem julli ji defe ne dañ fa for dara mais yàlla taxut ci xeetu bokkaale yi la bokk ci bokkaale yu ndaw yi yu ndaw yi nga xam ne du la génne ci diine waaye yàq na jëf ja moom ak bépp jaamu yàlla boo gistal rek wala nga déggtal ca maanaam yaa ngi koy wane ñeneen kon yow wanatoo ko yàlla waaw loolu bokkaale la waaye taxulaa génn ci diine ji nag doo yéefar gaa waaye nag jëf jooju moom yàqu na moom amoo ca dara am na ñoo xam ne bu ëllëgee dañuy ñëw defe ne indi nañ dara indi nañ julli indi nañ lu nekk mais yàlla dafay càmbar mu ne leen dem leen ca ñi ngeen koy woon ñi ngeen doon bokkaale dem leen ñu fay leen fii amu leen fi fay parce que du woon pour man
waaw. mu mel ni tey boo wéetoon tey. waaw ñu noddu. koo xam ne nga déparé fa nga ne daw ca jàkka ja. waaw bokkul ak ki nga xam ne nii tey bu wéetoon bu ñu noddee day toog fa mu toog. mais bu toogoon ci mbooloo. waaw bu ñu noddee rek mu jóg ndax mbooloo bi. xeetu bokkaale la. ok am na ñoo xam ne bu fekkee ne bu ñu nekkee ci mbooloo la ñuy julli bu ñu wéetee duñ julli ñooñu ñu ngi bokkaale. bokkaale bi nag génnewu leen ci diine waaye yàq na seen jëf jooju baaxatul jëf ji baaxut yàqu na. waaw yàlla loo ko booleel mu bàyyi la ak loolu. yàlla nee na man soxlawu ma ku may booleeg lenn wala ak kenn loo ma booleel banaa ko kooku. bu ëllëgee dina am ñu ñëw defe ne dañuy fayu yàlla ne leen déet yéen kat da ngeen doon bokkaale. waaw tudd na ko ci jëf yi gën a kawe dina am ku ñëw ci jihaad defe ne day dem àjjana di fayeeku si payum jihaad yàlla ne ko déet yow da nga bëggoon dañ ne woon da nga bëggoon ñu ne ak a jàmbaar. ak a mun a xeex waxoon nañ ko. yow fayu nga. kii ne da doon joxe alal ju bëree bëri ñëw den damay fayu ñu ne ko loolu doon liggéeyal yàlla mu ne dama daan joxe ci yoonu yàlla mu ne ko non. yow da nga ko doon joxe pour ñu ne kii ya tabe. waaw lim yu bare ci ay jëf yu. ña nga bëggoon ñu gis nañ ko. jeex na mooy sa payoor gi jeex na fayu woon nga ci àddina. xam nga loolu musiba la jëf ja yàqu na te ñu ngi la doon considéré ni jullit nga. te jullit nga sax. waaye bi nga ñëwee àllaaxira fekkuloo fa jëf. parce que yàlla da lay delloo ca ña nga ko doon woon. waaw ne la demal pay ga fa la de. moo tax ñi xam dëgg sax bu ñuy def lu baax duñ nangu kenn xam ko. ñi xam dëgg bu ñuy def lu baax dañ koy nëbb. moo tax jamono yi ñu toll nii ngistal dafa yomb. ba daanaka booy def lu baax sax nëbb ko moo gën. waaw xëy na bu jamono selloon jamono baax ñëpp baax xëy na def lu baax feeñal ko sax pour ñeneen royee ko sax moom lañ gën a favoriser. waaye jamono bii loo def rek daanaka ngistal lañ koy jàppee. waaw dem ngistal ma dafa bëri. te ngistal boobu bokkaale la xeetu bokkaale la. boo ko defee waxuñ la ne yéefar nga de waaye nag sa jëf jooju moom yàqu na moom. amoo ca dara ngistal dafay yàq jëf. giñ ci ku dul yàlla bokkaale bu ndaw la yi tamit ak bëri jamono bii. ñaata nit ñoo fi giñ. torop képp ku fi giñ ku dul yàlla même boo giñee ku dul yàlla rek. wala yëfu yàlla. mun nga giñ ci alxuraan. yaa ngi bokkaale. bokkaale bu ndaw ngay bokkaale nag. mais bokkaale bu ndaw boobu ma lay wax bokkaale bu ndaw nag bàkkaar bu mag la. bokkaale bu ndaw lañ koy wax par rapport ak bokkaale bi lay génnee ci diine. mais nag bàkkaar bu mag la. bàkkaar bu mag la waaw ci bàkkaar yu mag lañ koy limaale. kon bokkaale ci la bokk ngiñ ci ku dul yàlla yi tamit ngistal ci la bokk ngiñ ci ku dul yàlla ci la bokk. yooyu yëpp ci bokkaale yu ndaw yi la da ngay wax ak nit bëgg mu gëm la sax nga giñ ci nit bàyyi yàlla gëñ ci nit parce que jàpp nga ne boo gëñee ci nit kooku mu gëm la moom it mu ngi noonu kon moom sax yow yéen ñaan ñëpp yéen a ngi ci bokkaale bu ndaw bi parce que yow boo giñoon ci yàlla du la gëm mais boo giñee ci diw dina la gëm kon yéen ñaar a bokk àtte foofu yéen ñaan ñëpp yéen a ngi bokkaale yéen a ngi ci bokkaale bu ndaw bi kon bokkaale bu mag bi moom jaruta sax a jege moom waaw ndax da lay manqué loo tawxiid waaye bokkaale bu ndaw bi tamit ëpp naa def ndax ci bàkkaar yu mag yi la bokk te da ngay defe ni indi nga dara ëllëg bu ëllëgee doo fa fekk dara kon loolu mooy di différencier diggante bokkaale bu mag ak bokkaale bu ndaw yonent bi nag nee na moom li ma leen gën a ragalal mooy loolu yu ndaw yi laa leen gën a ragalal ndax xam naa ne kay xanaa moom comme màbb naa xërëm yëpp fii ci jasiratul arab moom samp fi xërëm di ko jaamu moom xanaa nag jeex na fi nag waaye maa ngi leen di ragal nag bokkaale bu ndaw bi nga xam ne moo di ngistal mais ñu ñëwaat ci yu ndaw yi sànq nga ne dem ci nit mu jox la benn affaire nga takk nga gëm ne lii moo lay jëriñ moo la nangam bokkaale nga léegi loolu bu fekkee ne dama ñëw ci yow alxuraan nga ma jox ma saggoo ko wala ma kii ko jàpp ne loolu foofu bu dee ne alxuraan la nag bu dee ne alxuraan la am na ñu ne dagan na am na ñu ko daganal bu dee ne li ngay bind li ngay takk wala nga koy sangoo bu dee ne alxuraan la am na ñu ko daganal mais ñenn ñi sax dañ ko dàq ne même bu dee alxuraan la bu ko takk parce que mën na la pousser mais dañ ko wax rek pour fatt porte boobu mais est-ce que foofu tam du ay dimension amul yonent bu mosoon na feebar xaw ma yàlla xaw ma xadis la waaw mu ne ko xàncal ci lii mu def ko mu wér waaw loolu non paju kooku paju la paju moom kenn terewu ko paju ci alxuraan wala paju ci ay garab ay reen maanaam nga feebar dem ci alxuraan wala ci reen faju ko kenn terewu ko
wala ngay muslu ñu jox la alxuraan nga takk ko kenn terewu ko mais moom laa leen ne am nañ sax ñu ko tere takk lu mu mënti doon moo xam galan la wala alxuraan la ñoom dañu ne takkoo takk rek araam na waaw parce que boo ko takkoo di ko gis ci sa jëmm waaw da ngay jàpp ne da ngay jàpp ne loolu la boo saa boo demee ne da nga même bu dee alxuraan la boo jàppee ne moo la musal yaa ngi bokkaale waaw ndax foofu sax seytaane mun na di ñëw ci sa nopp naan la gis nga ko mucc nga de sa téere bi moo tax nga mucc boobaa nag moo tax ñi koy tere daal di ne bàyyi ko sax moo gën même bu dee ne alxuraan la am na ñuy wax loolu kon bu mu ci mun di doon daal wattandiku ko moo gën waaw ndax li tax ñu tere ko ñoom mooy ne mën na laa yóbbu ci nga takk leneen lu dul loolu te bu boobaa da ngay dugg ci cadre bu araam wattandiku ko daal moom lañ wax ne moo gën a mucc waaye am na ñu ko yoonal nag bu dee alxuraan la mën na ne waaw mais bu dee da nga cay jublu feebar wala faju daal loolu bu dee faju moom dara newu ci julli dafa war a faju yonent bi qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas ñaari musluwaay lañ koy wax noonu la tudd sax ci alxuraan mu awi sa tey damay bañ gaa yi dégg ko rek jàpp ne moom dañuy génn ci bàyyi lépp non non am na déedéet am na loo xam ne paju la bokkul paju la bokkut waaw paju moom paju la yonent bi faju na saxaaba yi dañ daan faju jëfandikoo loolu yi tamit kenn terewu ko ci alxuraan am na sax ay xadis yoo xam ne da koy yoonal muy jëfandikoo alxuraan ci wàllu paju wala ci wàllu yu mënti doon takk la wala naan la wala sangu la yooyu yëpp mën na ne mais nag ci cadre bi nga xam ne moom la ñu waxee nii mu yem rek ci cadre boobu bu dee kuy sànc kër wala leneen nga dem ci alxuraan ñu bindal la nga def fa ay ñaan nga gas fa suul wala yu demee noonu loolu dara newu ci du ay galan du ay reen xam nañ li ngi la jox ay musluwaay la musluwaay la yooyu saxaaba yi dañ ko daan def yooyu moom bokkul ci li nga xamee ne mooy bokkaale yu mag yi bokkul ci li nga xam ne mooy bokkaale yu ndaw yi mais macha allahu bu soobee yàlla ak diw ci bokkaale yu ndaw yi la bokk maanaam nga ne bu duloon yàlla ak diw bu boobaa yaa ngi ci bokkaale yu ndaw yi waaw génnoo ci lislaam nag waaye yaa ngi ci bokkaale yu ndaw yi bokkaale yu ndaw yi moom bari na ci suñu jamono waaw da ngay dégg toujours nit ñi di wax yu mel noonu te xamuñ sax ne yéen ñoom ñu ngi ci biir li nga xam ne mooy bokkaale su ko defee loolu daal lu xam naa ne lu jara wattandiku la wax naa ne wute na ak li nga xamee ne mooy barkeelu te it yàlla subhanahu wa taala wax na ci alxuraan ne képp ku bokkaale innahu man yushrik billah faqad xarama allahu alayhi aljanna képp ku bokkaale rek yàlla araamal na ko aljana moom waaw kuy bokkaale ba dee ca moom safara rek nga jëm waaw kon loolu mooy bokkaale ci tënk lu jara wattandiku la wax naa la temps bi nga xam ne yonte bi def na ko ci woote ci tawxiid rek kon incha allah bu amul question waat booy joxe wala relance ñu xam naa ñu yemale ko foofu daal di ñëw pour tontu question yi nga xam ne moom moo rot ci xalqa tey bi incha allah xanaa benn kii la question boo xam ne du question sax mais dama ko dégg question buñ ko questionné ci net bi joxe nañu réponse ba nag mais ma ne bu ma ñëwee ma waxtaan ci ak yow ba xam ndax noonu la wala noonu nga ko déggee wala muy waa ji nee na par exemple boo doon julli tey ba ci biir julli gi nga sàcc bi maanaam may julli nii gis nga wotal 5 000 rek ma gaaw for 5 000 bi dugal sama poche ci biir julli gi sàcc 5 000 ndax sama julli boobu day yàqu wala du yàqu moom joxe na réponse bi ma ne xaaral bu ma ñëwee ma waaw question bi réponse am mu ngi ci lax dari sax waaw ci lax dari la nekk dafa ne képp koo xam ne yaa ngi julli nga sàcc mooy nga yàlla ci biir julli gi waaye julli gi moom wér na julli gi wér nag agguñu nangu du benn ndax dinañ ko nangu yow yaa ngi julli def lu araam ci biir julli gi def nga geste bi julli nga kenn du la wax ëllëg ne lu tax julli wu la woon tisbaaru waxtu sàngam maanaam julli nga ko mais est-ce que nangu nañ ko mooy problème maanaam julli gi wér na mais nangu ga la ñuy lijjanteeti nangu ak wér du benn maanaam sàcc boobu daal yàqul julli bi sàcc boobu yàqul julli mais mooy na yàlla mooy yàlla mais julli gi moom wér na bu fekkee leneen lu koy yàq julli defu ko sàcc gi yàqul julli gi moom bu nee asalaamaaleykum julli ga wér na considéré nañ ko comme def na fa waru garam waaye def sa waru gar nag da nga ca bëgg ñu nangul la ko nangu gi nag mooy bu sell bi ci ni mu gën a selle nañ koy nangoo parce que dafa mel ni booy julli da nga war a wéetal yàlla ku wéetal yàlla nag doo tal sàcc kon sellalul waaye nag def na ko def na julli gi niñ ko war a defee benn asalaamaaleykum julli ga impact teg nañ ko nangu ndax nangu nañ koom déet ci yàlla la nekk yàlla nag mu ngi nangu ki gën a sellal waaw kon julli ga wér na waaye nag mooy na yàlla ci biir julli gi noonu la ko lax dara yu waxee
waaw yàlla Laxdari dafa ne ku wa man saraqa fi salaati faqad asa wa salaatuhu saxiixa aw kama qaala dafa ne ku sàcc ci biir julli Laxdari yu ñëpp jàng nañ ko ku sàcc ci biir julli mooy nga waaye julli ga moom wér na waaw julli ga wér na nangu ga nag lañ waxut waaw ndax nangu nañ koom déet man dama jàpp julli gi daal def nga ko ni nga ko war a def rek wér na mooyoo penku defoo nangam yooyu mais ñëw nga condition yëpp ñëw na waaw su ko defee julli ga moom wér na wérub julli ak nangu gi nag du benn waaw maanaam julli ga daal yàquwul ci gàttal wér na mais nanguwuñu ko parce que dafa laajte ndax julli googu dina baax wala du baax voilà ñu ne ko dina baax julli googu bu dee ne ndax julli gi wér na baax na wér na noonu moom ñun nag dañu xamul ndax nangu nañ koom déet ndax yàlla li muy nangul mooy kuy sellal te kooku wax dëgg yàlla sellalu ci biir julli sàcc la ñu wax waaye ak leneen loo def ci biir julli gi rek te muy nekk mooy yàlla jotewul ak julli wéru julli ga li muy jote kay mooy nangu ga waaw ndax nangu na am déet kon loolu la Laxdari yu moo traité kon ñu jàll ci question président bi question yi ñetti question yi Abdoulahi moo ko laaj question yu am solo la nag mooy li nga xamee dañ koy gis ñu koy def ci dëj yi nee na bu kenn génnee àddina dañuy gis ne mbokk yi dañuy dem lebi añ leb nag leb ceeb leb diwlin di yaakaar buñ ñëwee ak jaxal yi ñu fay bor yi loolu mooy muy laaj ndax loolu tëralinu lislaam la am déet loolu nag du tëralinu lislaam tëralinu lislaam mooy bu nit génnee àddina dëkkandoo yi ñoo leen war a gàddul coono bi ñoom bu fekkee ne dañ fa am ay gan waa koñ bi ñoo war a togg yóbbul leen waaw ñoom ñoo war a def effort pour ñii ñoom am nañu leen doy am nañ naqar ba pare ñu bugg leen tegaat beneen coono loolu du lislaam tegu ko kenn waaw tegu ko kenn bu fekkee no jaxal yi sax dafa ñëwoon ci sens boobu ci teel a ñëw ci sens boobu te nga xam ne ñoom duñ ci am benn problème ëllëg bu boobaa sax dafa mel ni ki rek mooy bi yonent bi waxoon waa kër Jaafar kat am nañu dëj am na lu leen doy togg leen yóbbu fa waaw du ñoom ñooy togg di jox nit ñi waaye nit ñi ñoo war a togg yóbbu fa waaw bu mel ni bu njëkkaan sax bu di dëj amaan waaw kër gi dëj bi am daawuñu togg mais léegi nag gis nga ne changé na ci àll bi léegi lu nekk la ñuy togg dañuy wuti nag lépp ko jaru ko waaw loolu du lislaam waaw loolu du lislaam nit ñi ñoo leen waloon dimbale ñii am nañ naqar ba pare bu leen dolli coono te léegi nag dafa doy waar dëgg la ko am ay gan yu sore nag xëy na nga togg jox leen mais waa koñ bi ñoo war a togg jox leen waaye léegi dañu fay nekk imposé lu nekk di laaj lu nekk waaw di laaj sax ataaya yow da nga ñëw ci dëj ba pare da ngay laaj lépp bay laaj ataaya bi day jeex sax ñu continuer toog waaw bay laaj neexaayu ndax yooyu gàttee mel ne dañ leen di gàtte koo xam ne dafa am naqar loolu du lislaam waaw loolu du lislaam jaale sax dañ ne war a jaale sax bu fekkee ne dëkkuloo fu sore waroo sax a toog da ngay ñëw ñu tànt teg ay sees maanaam préparé na ni nañ ñëw toog te loolu warutoon nekk jaale waroo sax toog da nga war a ñëw rek ñaanal ki ngay ñaanal boo amee looy joxe nga joxe ko muy li ñu tuddee jaxal ñoom ñoo ko xam dimbalante la mun nañ ko tuddee dimbalante waaye jaale jarta toog da ngay gis ku ñëw def tànt def ay sees ma teg ay sees mooy yaa ngi xaar nit ñi pour dëj bi parce que teg nga ay sees ku ñëw da ngay toog waaw jaru ko woon loolu du lislaam waaw loolu moom du lislaam nit ñaa ngi koy def rek te léeg-léeg sax ñu toggoo ci ay coono léeg-léeg ñu leb lu bëri loo xam ne jaxal yi du ñuy toll te du ñu mën a fay bor yi léeg-léeg nag ñu leb loo xam ne dinañ fay bor yi xëy na ba desal mais pour lan desal boobu lan la jaru ko woon loolu bokkul ci li nga xam ne mooy dem ba ngay dégg sax diw ñaata la jaxaloon dañ koy bind sax léeg-léeg di ko bind dañ koy bind sax daal dañ koy bind sax dañ koy bind dëj ba di dëju sàngam nangam laa ko joxoon moom de nangam la ma jox xëy na mu ëpp ko wala mu yées ko yooyu du diine waaw dafay yàq lu bëri sax léeg-léeg ci dëkkandoo yi ak yu mel noonu la mais loolu moom bokk du jàngale diine moom waaw du jàngale diine su ko defee dëjut ñetti fan naqaru dëj ñetti fan rek la waaw su ko defee ku nekk war na dem sa yoon mais yu ñu ciy boole yëpp waaw dëgg-dëgg ñun ñoo ko ci boole waaye bokkul ci maanaam dëj waaw bokk ci bi mu ci tegit mooy jarga bi mu wax dafa xaw a jege yow ak question bu njëkk bi waaw
nee na jarga bi mooy bu jar mooy borom ay jur ay nag borom yi nag daal borom yi nag bu deewee moom dañuy dem rek faw ñu dem jël benn yëkk rek ñëw rey ko yëkk wa ca gën a baax wa ca gën a baax sax lay doon en général mais waru leen bu fekkee jullit la waru leen nit ki bu génnee àddina li mu moom yëpp dañ ko teg ñi ay ndonom ñoo koy moom waruloo caa jël lenn yaa ngi koy te yow moom moomatu ko parce que moomatu ko quoi moom génn na àddina ay ndonoom ñoo moom li ci des lépp léegi nag sauf loo xamee ne moo ko waxoon su ne woon su ma génnee àddina defal leen ma nangam ci sama alal loolu moom dañ force la dañ ko war a defal tant que lim digle ëppul 1/3 1/3 lim bàyyi moo ko moom même bu deewee lam ca digle woon ne nañ ko ca defal dañ ko caa war a defal la ca des yëpp dañ ko war a tënk teg ko ñi nga xam ne ñoo koy ay ndonom ñoo koy moom bi maanaam bu digle woon ne bu ma dee yëkk wala na ngeen ma ko reyal saraxalal ma ko kon yëkk woowu moom moo ko moom yëkk woowu moo ko moom tant que ëppul 1/3 alal bi ok te en général du ëpp 1/3 alal benn yëkk ci kii mënul ëpp mais su waxul dara nag moom su waxul dara nag lu dul juróom-ñaari mètre yi amatu fa dara moom bu deewee nit ki bu génnee àddina waaw loolu liñ koy defal yëpp balaa ndono yi dafa am lu jiitu ndono yi bu dee ne sang bi dañ ko war a fay ca lam am ok dañuy jël parce que point boobu dafa war a leer moo ko moom waaw loolu nag nit ñi dañuy teg fële alalam di laaj wala taaw bi ne jël naa ko yooyu yëpp du yoon nit ki génne àddina bàyyi na alal bu fekkee ne bàmmeel bi dañ koy jaay njëgu bàmmeel bi ci alal ji mu bàyyi lañ ko war a génne ok bu fekkee ne dañ koy sang ñi koy sang bu fekkee dañ leen di fay boobu ci lim bàyyi lañ ko war a jëlee ok bu fekkee ne sangaay beeg càngaay li lépp dañ ko ci war a génne waaw bu fekkee ne amul dara nag ñu doog a wax ne ana kan moo koy def ngir yàlla wala bu amul kenn ku ko def sax ñu dem ci forcément trésor islam mu gàddu loolu la ok waaw kon yooyu nit ñi ñu ngi koy def te xamuñ ci lu bari mais pourtant da ngay gis koo xam ne bu day génn àdduna am bàyyi na alal gaa mais da ngay gis ñenn ci doom yi ñooy jël en charge jël nañ ko mais waru leen nit ki balaa ñuy fekk génn na àddina liñ ko war a defal yépp pour mu wéy ji boromam ci alalam lañ ko war a defal d'abord bu fekkee ne amul dara nag ñu doog a wuti ku ko jàppale ci loolu waaye lam bàyyi kooku moom moo ko moom waaye lu mooy loolu moom amu ci dara ay ndonom ñoo ko moom ñoom ñoo koy def di ko nga xam ne noonu la ko charia waxee kon loolu moom mooy question bu njëkk bi ak question ñaareel bi jarga bi amuñ droit rek mu faatu rek ñu dem jël yëkk rek ñëw rey ndax moom diglewu ko te moomatu ko waaw boobu la bi ci des it mooy bu mujj bi mooy mosoon question bi mujj bi jàlloon na fi ci benn xalqa defe naa wala tontu bu ni mel ndax dafa dégg ne Makka ku fa xalaat mooy yàlla rek. waaw ñu bindal la ko ci benn waxtaan nga ko waxoon naa ci benn waxtaan rek moo am lu mel noonu. Makka rek moo am lu mel noonu rek ñu bindal la. voilà Makka rek moo am lu mel noonu. dafa am benn diggante bu ñuy wax xurum. mooy jàkka ji ci boppam fi Kaaba gi ne ak li ko ñeenti wàll yëpp. ndeyjoor càmmoñ kanam gannaaw ñeenti wàll yi wër Kaaba gi ci ay kilomètres nag. ay kilomètres. ci ay kilomètres. mais waxuñu nombre de kilomètres yi. waaw wax nañu nombre de kilomètres yi ci côté bu ne ay 3 kilomètres 4 kilomètres ci côté bu ne. ok dafa sore. waaw mooy fi nga xamee ne nit ñi fa la ñuy commencé sangu. fi ñuy sangoo boor boo jógee am na fu ñu la wax ne fii ngay sangoo pour mun a dem ci Kaaba gi. distance boobu yëpp am na ñu ko boole ci xurum bi. xurum mooy fi am orma. fi am orma comme ni nga xam ne Kaaba ga noonu la amee orma. doo dem ba ci Kaaba gi rek ñu doog laa jox orma bi mais da nga am orma Kaaba gi te yeggaguloo ci Kaaba gi. diggante boobu ñu wax orma bi yëpp nag képp ko fa xalaata def lu bon rek dañ la koy bindal comme def na ko xalaat koo def rek. effectivement li mu dégg noonu ne dégg nañu wax ko. noonu la demee. waaw nee na sax fàtte na distance bi mais distance bi amul importance. boo demee foofu di nga gis ñu limité ko. dañ koy def ay tableau limité ko. ne diggante yaa ngi ci xurum bi. mu mel ni boo doon dem suñu jàkka ji rek boo rombee ci daayira xale yi rek ñu ne la léegi yaa ngi ci xurumu jàkka ji loo mënta def parking bi foofu rek parking foofu yëpp ñu jullee néew yëpp ci xurum bi la bokk bu ñu respecté woon xurum luñ mënta def ci biir jàkka ja waruñ koo mën a def ci xurum bi waaw loolu mooy xurumu Màkka moom nag moo gën a yaatu xurum yëpp
waaw te foofu xesee dugg rek mooy yaa ngi ci kaaba gi joxal war ma kaaba gi foofu boo fa xalaatee def lu bon waxuma def lu bon waaye xalaat ko rek bindal nañ la comme ku def lu bon foofu rek la am ci Màkka nag waaw foofu rek la ko fi wax ci benn xalka jàlloon na fi ci benn xalqa kon loolu mooy sunu temu tey bi nag gëstuwuma ko bu baax préparé wu ma ko dama ko lancé nii rek ndax xat-xatu jamono bi waaye ñu ngi lay gërëm Faly di ñaan seen internet bi seen kii bi chaîne bi yal na ko yàlla def seen bu barkeel yal na yàlla yeggale ko fi chaîne yu mag yëpp yegg ngeen ciy jëriñu di ci jëriñ jullit ñi bu baax a baax a baax di la kontaane di kontaane it Nabou mu ngi ci lëkkalool ak Omar ak Abdoulahi président dëgg-dëgg mu ngi animé mbir mi te question yu am solo lay joxe yoo xam ne man sax du ma xalaat ne dañ ko war a waxtaane te dafay am solo lool waaw ñu ngi ko ciy gërëm bu baax a baax a baax te saa wu ñu pare rek moom woote na rafetlu waxtaan wi ma yëg ne mu ngi koy jëriñoo bokk na ci ñi koy njëkk a seetaan moo koy njëkk a seetaan moom léeg-léeg mu seetaan ko sax bi paas sax seetaan na ko te yow génnewu ko ci ëtt bi waaw ñu ngi koy gërëm bu baax dëgg rëcc wuñu liñ ko defee woon président di ñaan yàlla dolli ko yiw yéen it yàlla dolli leen yiw ak ñun defal ko bépp jullit waaye képp ku nekk ci ëtt bi tamit waaw di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu